ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci àll cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si. bi war dinañ dem bu mu dépassé ñu te musiba boobu mooy indi ñaanuñu yàlla mu ñëw Sénégal ndax xejul si ñun loolu waral tey jii waxtaan bi am solo ma déglu bu baax a baax kàngam yi ci lépp li nga xam ne war nañ ko taxawaay bu bees ndax demoon nañu ba am ay résultats ñu bàyyi ndeku ñëpp jàpp ne feebar bi jeex na kenn takkatul masque xew yi suba ngoon ñu ngi xew ci biir kër yi ak ci biti ba tax na gis nañu tey ji fii mbir mi toll nit ñi faatu bëri nañu ñi nga xam ne feebar nañu gis nañ ne ñu si bëri cas yu grave yi daf ci bëri lool ba Sowétas daanaka fépp dafa fees ñu bëri soxla nuñ leen di jàppale pour ñu mën a noyyi loolu nag li ciy tegu mooy ay faatu yu bëri te ginnaaw yàlla def na ba tey jii naam ñu ngi laamisoo wàllu ñàkk bi nga xam ne buñ ko defee xëy na mun na indi ab tan waaye fii ñàkk boobu di ñëw faaw ñu continuer di taxawaay ñu waroon taxaw mooy lan mooy di moytu dajaloo ak sambaxloo moytu bañ a joxe loxo yi ndax feebar bi ci loxo yi lay jaar di takk masque yi ñu wax te di dandandoo loolu rek mooy li nga xam ne moo ñu si mën a génne ginnaaw xam nañ ko nag ma ci gërëm kilifa diine yi nga xam ne yëkkati nañ ci seen i kàddu bàyyiwuñu si di joxe ndigal kooku gis nañ ko si Sénégal ma leen ci sant bu baax a baax ñenn ñi boobu ba léegi daje yu bare yi defuñu ko ndax dañ koy def ngir jàmm askan bi ak wér-gu-yaramu askan bi ma leen di sant bu baax ci loolu ñi si desit joxe ay ndigal ngir nit ñi bàyyi seen xel suñuy feebar bi mu ngi fi di law ba tey lii nag moo tax ginnaaw bi ma dégloo docteur yi ak ñu wax mu li xew dëgg-dëgg ci hôpitaux yi ak ñoom seen ragal bu ñu ragal ne bu ñu taxaw li war ci weeru janvier bii déjà lu raw li ñu génn décembre danañ ko gis te loolu kanam la jëm bu ñu ci taxawaay yi wax loolu tax ma ne dinaa wax ak yéen woote waat askan bi yëpp xamal leen ni waxtu bi ñu toll waxtu bu doy waar la waxtu bu garaaw la ndax bu ñu jëlul ay matukaay yi ñu war a jël nettali bi du gën loolu tax nag ma ne bi ñu gisee feebar bi ni mu lawee rawatina si région Ndakaaru muy capitale bi ak région de Thiès ñoom ñaari gox yooyu boo leen boole téeméer boo jël suñu feebar ci réew mi juróom-ñeent fukk yi daanaka foofu lañu nekk kon ñaari région yooyu dinaa jël état d'urgence à partir de ëllëg boo xam ne dana indi ay restriction maanaam danañ wàññi dem bi ak dikk bi te dinañ def couvre-feu ci dëkk yooyu la muy région de Dakar région de Thiès lu ko dalee juróom-ñeenti waxtu ci guddi ba juróomi waxtu ci fajar loolu nag maa ngi wax ministre yëpp ku si ne ci la nga war a def ak la nga war a dogal na nga jël say matuwaay ba ci gouverneur yi nga xam ne ñoo yilif région yooyu ak préfet yi nekk ci gox yooyu lii nag du tere yeneen i matukaay daañu ko jël ci wàllu déplacement su ko laajee loolu yëpp dinañ ko gën a mottali fii ak ëllëg ba xool daal nu ñuy def ba nit ñi mën a jëfee ndigal yi nga xam ne jox nañ leen ko te ñu koy def rek ngir wér-gu-yaramu askan wi yenn ndaje yu bëri dinañ ko dindi ndax mën a atteindre objectif boobu ñu wax li ci des mooy ñu santaat rek population yi sant itam ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci xeex bi ginnaaw waa kër docteur force de défense et de sécurité yi nga xam ne bu ñu xësee wax état d'urgence ñoom daanaka dañuy daal di taxaw guddi ak bëccëg même tenue yi ñuy sol à partir de ëllëg dañ koy dindi sol tenue de combat parce que ci combat la ñu nekk guddi ak bëccëg kon loolu itam dafay laaj population bi
jàppale ñu ci décision yooyu rawatina ndaw ñi pour ñu doxee ndigal li ñu wax loolu yëpp dañ koy def ngir wér-gu-yaramu askan wi. dinañ ubbiwaat centre de traitement yëpp yu nekkoon ci Sénégal ndax mbir mi law na même service yu bees yi ñu inauguré fan yi danañ ko ubbiwaat xëy na mars nañ waxoon waaye xëy na nañ wax professeur yi ñu gën koo baral ba nga xamante ni malade yi danañ am fu ñu leen di yóbbu waaye itam ñi nekk si biir kër yi bu ñu tawatee bu ñu la rek si biir nga toog ba musiba di am ndax docteur yi jooy nañu le fait que ñu bare dañuy toog ba bu ñu leen di indi day fekk daanaka kenn mënatu si def dara nit ñi dañuy yegg foofu rek ngir faatu kon fii ñu toll adduna bi Covid bi muy mbas mi war na ko kon ku sa yaram sutante tuuti rek war nga woote ngir ñu saytu ko balaa ñuy toog ba doomu jàngoro ji di jur ay musiba yoo xam ne dina indi jafe-jafe maa ngi woote waat ñi nga xam ne ñooy élus yi muy maire yi rawatina ñoom ak président de département ñoom itam ci seeni gox ku si ne rawatina ci commune yi ak société civile bi nekk ci gox bi presse bi homme de lettres et de culture ñëpp ñi nga xam ne ay leader lañu d'opinion ñu dugal seen loxo ci waxtaan ak askan wi ngir ñu aar suñu bopp aar suñu njaboot aar suñu réew ba jàngoro ji ñu mën ko daan muy daan corona li des nag mooy wàllu ñàkk bi aussi waxtaan nañ ci bu baax a baax donte Sénégal mu ngi liggéey ak organisation mondiale de la santé di liggéey ak kuréel bi ñuy wax Gavi danañu jël suñu matukaayu bopp yoo xam ne ñii di waa kër docteur déjà ñoom ñi nga xam ne it ñoom la feebar bi di gën a wàll ndax ñoom ñooy laal maladie ñoo leen di faj suba ngoon guddeeg bëccëg ñooñu ak ñi nga xam ne ay mag lañu te am yenn at yi nga xam ne feebar bi du xej ci ñoom catégorie googu ñu wutal leen ping ngir ñooñu moom ñu mën a continuer liggéey bi ñuy def su ko defee nag fu ñu toll rek ñu nag waa organisation mondiale de la santé ak yeneen dëkk Afrique yi ñu mën a continuer xool ni ñuy amee vaccin bi te it may ñaan ñi nga xam ne dañuy wax di yàq surtout suñu jëm ci vaccin bi nañu ko bàyyi parce que bés bu ñu amulee ñàkk bi musiba rek mooy am ci réew mi waaw kon loo xam ne la mënul ñàkk bi ñu ñàkkee gone yi tey jii si fukki feebar ak benn ak ñeent ci programme élargi de vaccination loolu bu amuloon tey kon poliomyélite xureet ak xeetu feebar yooyu yëpp tey day nekk ci biir askan wi kon wax ne feebaru Covid bi muy mbas mi suñ ko ñàkkee dana indi lii dana dofloo nit ñi loolu ay waxu caaxaan nañu farlu en tout cas ñun ñu ngi liggéey ak borom xam-xam yi ci wàllu woowu lu mu jar aussi Sénégal dana si def ay moyens ngir phase bu njëkk bi ñu mën a ko jëndal suñu bopp aar suñu réew maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu taxawu Sénégal suturaal ñu taxawu àdduna bi yëpp ci feebar bi. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci àll cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si.